alhamdulillahi rabbil alamin salaatu wasalaamu ala rasulillah ñu ngi leen di ndokkeel waa Fatul Akbar. ñaari laaj lañ amoon tey, benn bi jëmoon ci wàllu tariqa, benn bi jëm ci wàllu shariatu. laaj bi nga xam ne moo jëmoon ci wàllu tariqa mooy doon wasifa mbooloo mi ñaata lay tàmbalee, ñaata ñooy daje pour ñu ne mbooloo la ñu wasifa, ak bu fekkee ñaar lañ nan la ñuy wasifa. dafa mel ni yenn ci mbokk yi indi nañ tontu yi comme ni mu waree, ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp. nasu laaj bi daal dafa wax ne wasu ila aydan hal al jamu salaasatun am huwa min al isnayni. ñu ne ba ñu laajtee ne mu ne ba ñu laajtee ne mbooloo ci wasifa ci ñaar la tàmbalee, ci ñett la tàmbalee wala ci ñaar. fa qaala inna al jamaa min isnayni wa man kaana lahu aqun wahidun wa lam yajid salisan falyaqra il wazifata wal yatasawa kama yafalu fi salaati. kon loolu leer na, ñu bari ci mbokk yi indi nañ ko. ñu ne mbooloo ci wasifa ci ñaar lay tàmbalee. am na ci mbokk ñi ñu wax ne ñett la, waaye mbooloo daal ci wasifa ci ñaar lay tàmbalee. ñu ne naka noonu comme julli rek, ñaari nit buñ jullee julleeg mbooloo la ñuy julli. kon nag nga déggee ci ne wasifa mbooloo mi ci ñaar lay tàmbalee. ñu ne woon bu fekkee ñaar lañ nan lañ koy defee, ñu ne wal yatasaawa dañuy tolloo dend ñoom ñaar comme buñ doon julli ni ñuy def. am na ko wax ci bëccëg ne kii dañuy lal mbalaan mi, kii toog fii kee toog fee ñu jàkkaarloo, waaye déedéet bu fekkee yéen ñaar dong ngeen da ngeen di toog ngeen dend, kii toog fii kii toog fii, ngeen bu ngeen wesaaree seen mbalaan ngeen toog yéen ñaar ñëpp ngeen jublu penku. wal yatasaawa lañ wax, nañ jublu penku ñoom ñaar. bu boobaa ñuy wirdu seen wirdu, buñ demee ba ci biir nag ñu am ñu leen ñetteel wala yooyu, ñu doog a tas nag toogaayu mbooloo. waaye bu dee ñoom ñaar dong la moom dañuy dendandoo kama yafalu fi salaati, comme ni ñuy def rek ba nga xamante ne nekk nañ ci julli. kon ñu ngi leen di jaajëfal di wax ne daal mbooloo ci wasifa ci ñaar la tàmbalee, di wax ne ñaar daal buñ toogee di wasifa duñ jàkkaarloo, waaye ñoom ñaar dañuy dend comme buñ daan julli ni ñuy def. moom lañ wax ci nasu bi. fa ajaaba innal jamaa min isnayni, mbooloo ci ñaar lay tàmbalee. wa man kaana lahu akun wahidun, képp ku am menn mbokk ci biir kër wala ci jàkka, walam yajid saalisan te amuñ ku leen ñetteel, fal yaqra il wasifa, nañ jàng seen wasifa. waaye nag wal yatasaawa nañ tolloo ñoom ñaar, bu kenn jàkkaarloog sa morom, nañ dend kama yafalu fi salaati yi comme niñ koy defee si julli. ñu ngi leen di jaajëfal. asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah. ñaareel ak laaj bi jëmoon it ci wàllug sariatu. ñu waxoon ne ki nga xam ne imam daf koo jiitoo, moo xam rakka la wala ñaari rakka ci julli, ci biir jiitu booba imam dafa fàtte woon yokk dara ci julli bi, kon sujoodu baada am na foofu. bim demee ba imam selmal te moom warul sujoodandoo ak imam baada bi, dafa war a xaar ba imam pare, mooy bu yëggalee juleem ba pare mu doog a sujoodu baada boobu imam tegoon ko. ci biir yëggale bi muy yëggale juleem bi mu juumaat foofu noonu, kon ñaari njuumte daje. su boobaa ñu ne la kooku lan mooy atteem. atte bi tamit dafa mel ni ñu bëri ci mbokk yi indi nañ ko. dafa wax ne wa iza tarattaba ala al masbuqi ba'diyun min jihati imamihi wa qabliyun min jihati nafsihi ajzaahu al qabliyu. bu fekkee yow mi yor laxdari yu bi di ko xool, da ngay dem ci page 56. ci page 56 ngay dem, foofu ngay fekk texte bi. bu fekkee ki yor laxdari yu pour di ko xool, ku mel ni Seex Laat dégg naa mu koy wax sànq, waaye atte bi fii la nekk ci page 56. dafa wax ne daal wa iza tarattaba ala al masbuqi, su tegoo ci kaw ki nga xam ne dañ koo raw, baadiyun benn sujoodu baada min jihati imaamihi, boo xam ne imaam moo ko teg, wa qabliyun ak beneen sujoodu qabla min jihati nafsihi, boo xam ne bi muy yëggale juleem ci la ko teg boppam. léegi nan lay def mu ne ajsaahu qabliyun, kon sujoodu qabla lay sujood. dégg naa mbokk yi bi ñuy wax ci bëccëg tamit ñoom baada lañ doon wax, waaye déedéet qabla la. xam naa qabla lañ bëggoon wax, faf ñu juum wax baada, waaye foofu sujoodu qabla ngay sujood. lu la koy xamal mooy da ngay delluwaat ci fale wa man naqada wa zaada, képp koo xam ne dafa wàññi boole wàññi ak yokk ci benn julli, sujoodu qabla salaam lay sujood. te nga déggee ci ne kon benn atte boobu moo daje ci ñaari at, benn atte boobu moom moo daje ci ñaari yokk-yokk yooyu. imaam dafa wàññi woon, dafa yokkoon war a sujood baada, moom mu wàññi war a sujood qabla. ñaari yooyu nag yokk ak wàññi suñ dajee
qabla nga koy sujoodal moo tax mu ne wa man naqasa wa zaada sajada qabla salaami léegi kon atte baa ngi noonu wa iza tarattaba ala al masbuq ki ñu raw daal bu fekkee dafa tegu ci moom sujoodu baadi yoon benn sujood boo xam ne baada la kan moo ko teg min jihati imaamihi imam bee ko teg wa qabliyun min jihati nafsihi bi mu jógee pour yëgale julli mu defaat fa ak wàññi léegi imam bi teg na ko baada moom teg na boppam qabla léegi su boobaa nan la koy def ndax dafay sujood baada bi ba pare doog a sujood qabla bi mu ne déedéet ajzaahu qabliyun benn sujood lay sujood mooy sujoodu qabla salaam lu tax li anna jaaniba naqsi yuqallibu jaaniba ziyaada parce que nga motal moo gën nga wàññi kon sujoodu motal bi moom la ñuy jëfandikoo te sujoodu motal mooy sujoodu qabla assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله